ñu yaakaar ne du mu wax dafa garaaw. te Sénégal dëkk mu bi nga xamante ne dëkku Sénégal yëpp la ñoo ko bokk. bu dee bu fi am ci réew mi. war nañu mën a xoolaat dañuy wax ci WhatsApp yi. oui mais est-ce que tamit comme nee nañ dafa tontu ko njëkke woon kooku du jar seet. enquête bi day wéy c'est-à-dire enquête bi dina wéy képp ki nga xamante ne léegi jël nga réseaux sociaux yi di ko wax naka su noonu di saaga di wax yi nga xamante ne jaaduwul dawul yoon. dañuy yaakaar na autorité da jël décision maanaam régler affaire yi parce que bu ñu ko bàyyee muy wéy rek dañuy indi jafe-jafe parce que loolu réseaux sociaux de pour saaga de pour xas nañi de pour maanaam indi yenn boddikantu xeet yi dañ ko war a indi pour jàng ci am ci xel parce que loolu tubaab bi créé affaire yi waaye du utilisation bu ñu ko defee daal yaakaar naa ne dafa ñaaw moo tax ñu war a tàggat ñu bari ci réseaux sociaux yi xam lan mooy signification xam nañu war a defee pour am ci njëriñ bañ ci di gaañ di wax ay xibaar yi nga xamante ne day yàq réew te loolu baaxu ci te ndabaa daal jàpp nañ ko mu ngi ci loxo autorité yi ñu ngi continuer di wéyal enquête bi di xam tamit ki nga xamante ne moo njëkkoon wax moo ko jàpp police gendarme bi naka jàpp mu njëkkoon wax moom Pendaba ba mu tontu kooku tamit enquête baa ngi ko wéy moo tax it ku yeboo moytu WhatsApp moytu Facebook moytu Twitter moytu wax yu ñaaw moytu tamit même site internet yi boo ci bindee ordinateur bi nga bindee gendarmerie bi police bi mën na ko remonter xam adresse IP bi benn la xam dëgg fu mu jógee ak ban bureau la jógee d'accord mu nekkoon